Assalamualaikum warahmatullah. Waaw mu nekk li gën a fës yëglekaay ya di leen jaajëfal di leen ziar bu baax day taxaw sel bi nag dégg nañ Macky Sall dem wax si fépp yi nekk MFDC waaw mais loolu lu baax la quoi parce que tamit lu dul jàmm ko gën waaye tamit kuy wootee jàmm day fekk nga nekk fa ndax jàmm moo gën 3e mandat woote na nañ dalal teg ngàndaay yu yéen nga naaj defal bi lu baax waaye comme ni ko waxee jàmm gën na tax mu tax man gars yi neen duñ wéet seen xeex bi xay ma ko ay wote na tax man suñu xalifa généraux yi nañ ko wax ñoom parce que taxawoon na si ñoom ni leen naraay kon dem ba fi nañ ko wax donte Macky Sall waxagul mais du leen woon sa doon engagement taxaw ni du ma ko def kon engagement bi même si engagement yi ma jëloon ba léegi tey laa ko gën a jël ma si parce que mooy Sénégalais di xaar mi ngi woon ndaw yi si jàmm nag bu kenn manifester bu kenn taal ay nangam ak nangam loolu lépp bu ko bëggee kii rek mooy mu dem seen ak sérieusement bàyyi ñoo suñu réew waaw mais bu ñu jéemee jaay doole ndaw yi dañuy génn bu jéemee téye candidat yi nga xam ne moom la ndaw yi àndal ndaw yi dañuy génn xaas mi boo demee ndaw yi fuñ taxaw ñu jàpp leen kon kay bu yàggee ndaw yi fépp kon nag bu mu jéem a bu bëggee jàmm moom moo koy njëkk a woote waaw mu nekk seen taxaw seetlu dina am mbégte bu baax di ñaanal jàmm wasalaatu wasalaam ala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam